li ñu fa dajale tey jàmm la rek ndax ji Momad Ba moo def ci quartier bi jëf ju rafet muy indil xale yi ak mag ñi sax ay jakarta indil leen jakarta pour wàññi leen seen coono ndax am na ci ñoo xam ne dox nañ ba bëgg a dee këroo kër pour politique rek da nga gis ñoo xam ne si sax seen xaalis def ci jeex ndax dañuy jël jakarta jógee koñ jëm koñ loolu métti na lool. loolu nag ba nga ko gisee mu ne man kat war naa am geste bu ma def bu ma njëkk a def mooy moo ut ay jakarta joxe ko ci dëkk bi ci koñ bi mu dëkk koñ bi mu juddoo koñ bi mu yaroo koñ bi mu jàngee mu ne kon foofu laa koy njëkkee moo tax mu def ko Nooru Laay loolu bu mu ko defee ah ñu rafetlu ko lool man day rafetlu naa ko lool ndax kilifa laa ci ñoom ñi ñëpp samay rek sama jarbaat samay doom ñoo fi nekk kon nag bu defee jëf ju rafet dafa mel ni man la ko defal waaw ñeent benn bi mu jox ko ASC Nooru Laay ñett yi mu jox ko ci quartier bi ñaar yi ñu ngi fii Nooru Laay benn bi fii ci wetam face HLM te di c'est pas la première fois te wax naa leen fii ne c'est un projet ji Momad Ba projet la boo xam ne bi dafa bëgg a wàññi ndóol ci Nioro bu fekkee ne ut na ay moulin andi ko ci quartier yi jigéen ñi dañ ci suuflu bu andee ay jakarta am na ay xale yoo xam ne yi jakarta yooyu dañ ci am xëy ah am na aussi ASC bi ak ñeneen ñi aussi danañ ci jëriñoo xam nga jakarta yi du ñun ni politiciens yi rek ñoo ci jëriñoo mais ñeneen mën nañ ci jëriñoo incha allah waaw te nag lii premier pas la danañ dem feneen danañ dem ci yeneen quartier yi te mën na am ñu def fa loolu ndànk-ndànk nag waaye du nekk loo xam ne luy gaaw la ndànk-ndànk rek incha allah. man la Pa Diagne nekk représentant des bénéficiaires mooy ñi moto yi ni kii ji Momad Ba jox DG Aprosi kontante rek parce que kii suñ titeur la DG lii mu def na ko si fu mu ko war a defee ak heure bu mu ko war a defee parce que lii bu muy commencé def ne mbay sa way tànk balaa may def dara damay njëkkee sama koñ fi ma xam ne lépp lu ma man ak lépp lu ma am fii laa ko amee man njëkk a def geste si ñoom bu mu ñëwee dafa njëkk a ñëw gis les jeunes maanaam association bu fi nekk waxtaan ak ñoom wax leen lan mooy seen bébé ak yan problème ngeen am et puis lu ñu si gën a neex mu former une forte délégation ñëw bu fekk ñu ba fu ñuy entraîner mu toog waxtaan ak xale yi saafante ñoom wan leen ne ñëwuma pour kii mais dama ñëw pour wax leen ne yéen da ngeen bokk si man parce que lii ma ñëw tey samay mag ak samay kii dañ ma ko daan defal donc ñu suñu yàlla mayee lépp lu ñu am dañ ko war a bokk ak yéen vraiment ñu rafetlu ko lool mu yëkkati 1 million de francs jox ñu ko ne leen lii am ngeen tàmbalee lii xam nga ku la jox loolu su la waxee dara danaa ko def seebo nga gëm ko moto bii mu jox ñu tey ñun ASC bi xaaruñ koon si moom sax parce que pour ñun lu ñu defaroon rek doy na mu bettalte ñu encore beneen mbégte ñëw yëkkati moto Jakarta teg ko suñu loxo ne pour ASC bi da si dox ay course mag yooyu te loolu aussi vraiment rafetlu nañ ko bu mu paree nag mu jox ay nitam ñu xam ne moom ñoo koy liggéeyal guddeeg bëccëg di dox bànneexam fu ñu toll ñu ngi dox yëfi DG mu xam ne dox bi métti na lool mu yëkkati ay moto jox leen joxe na benn si ruq bii si boor angal xay joxe na fa moto Ousmane Ba mu nga xam ne mooy léppam mooy tànkam mooy loxoom mooy bëtam mooy léppam mu yëkkati benn moto jox ko ay groupe am yëkkati beneen moto tamit jox ko Mbay Wàdd mu nga xam ne ak groupe am ak xale yi ñoom Mamour Ba ñu xam ko si Buuju vraiment pour ñu ñëw aussi ñoom tamit seen liggéey bu ñuy def mu ñu rafetlu ko mu jox leen pour ñu jël moto yooyu di si dox seen soxla. donc di gis ne yu ni mel buñ ko joxee tey benn groupe lu ci bëri day daal di nax saay tey jii yëkkati nañ ay moto Jakarta jox leen ko tey jii nii am na lu nga xamante ni moom lay directeur Aprosi di xaar ci yéen ndax fas yéene ngeen ko wéyal comme ni mu waree. mais loolu xam nga loolu sax je pense que jarul wax parce que DG Aprosi
gis nga nit nag il faut nga gore te gor rek nga mën a nekk nit ki du la defal lu baax ba pare nga fay ko lu bon loolu kenn ñaanu ko yàlla parce que lii mu def ñu ko ñun tam danañ ko ne du ñu gën a gore parce que DG Aprosi dafa ñëw ne si doomu koñ bi la si koñ bi la dëkk lépp lu am si koñ bi la ko amee lépp lu muy def si koñ bi la koy def donc ñun aussi lu suñ droit ak suñ devoir moo ñuy dimbale ko ba lépp lu muy yëngu ñu ànd ko bokk ko moom ba dimbale ko si ba yàlla may defal ko si jàmm may ko si ndam parce que ndamam mooy suñu ndam ndami DG Aprosi di Mamad Ba doomu Nioro ndamam mooy suñu ndam ñun waa Nourou Laye moo tax vraiment dañ koy sagoo dañ koy tiitaroo parce que soo xoolee fu mu ne nii koñ yëpp dañuy wax ne Nourou Laye lu mu am kenn amul ko mais loolu nag yàllaa ñu ko may parce que suñ tur bi moo ñu woy si leer si kaw leer suñ la ko tuddee yàlla dimbale la loolu sant yàlla la donc leer googu yàlla na leen dab ñoom ñëpp ba yàlla may leen jàmm yàlla may ko ndam si li muy def si barke alxuraan merci